jàmp la te mu am si ndogal bi nga xam ne war nañ koo jël pour ki nga xam ne moo jiite université bi war a dem le 20 mai 2024 ñu mun a génnee ay bataaxal yuy wane ne nit ñi war nañ mun a ñëw pour daagaan baat bi loolu kenn génnewu ko loolu kenn defu si loo xam ne lu bar la moo tax coordination SAES génn tey ne am na yoo xam ne mënul wéy ndax loolu dafa bokk si li nga xam ne mooy doxal université Assane Seck de Ziguinchor doxal boobu dafa war a wéy ndax université day dund te ndeem day dakk mooy mandat bi day dakk le 20 mai war nañ lancer appel bi nga xam ne mooy tax ku bëgg a daagaan baat bi mu nga daagaan ko loolu lancé guñ ko. leneen li mooy commission bi nga xam ne mooy comité de validation ak de sélection boobu tamit kenn tabagu ko mu nekk ay yeex yoo xam ne ay gàllankoor lay jur te loolu xamal nañ ko bu yàgg ñi nga xam ne ñoo ŋànk université Assane Seck bu Ziguinchor. moo tax coordination SAES Ziguinchor ne du ànd si benn fànn bépp dogal boo xam ne day randal wala muy indi ay continuité si nga xam ne mooy après le 20 mai. am na xaalis boo xam ne université da kaa yoreel ñi nga xam ne jàngalikat lañ. xaalis boobu ñuy jàngalikat yi nga xam ne ñoo nekk ay permanent mu nekk heure complémentaire mu nekk voyage d'études mu nekk subvention loolu yëpp ak yeneen bokk na ci nga xam ne xaalis boo xam ne dañ leen yoral la. te loolu yàgg na dañ koy reeteetaat di ko reeteetaat waaye daa mel ni ki koy dégg ko wala dëkkaa bëggul def. si beneen wàll mooy ñetteelu tomb bi mooy ne sànce yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu nekk fii ñu commencé ko tàmbali ko depuis 2025 2015 ba tey kenn maanaam mënu saa dugg. Bâtir un partenariat repensé. suñu bëbët moo di ne ñu mën a am benn partenariat bi nga xamante ne dinañ ko xoolaat bu baax a baax bi nga xamante ne dafay méngoo ak jamono méngoo yi tamit ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg a doxalee suñu réew mi. maa ngi profité occasion di remercier ki nga xamante ne mooy président Charles Michel ci sa teewaay bi lee ci fii ci Afrique yow nag nekk ku njëkk ki nga xamante ne moo bu njëkkee d'accord ngir Afrique mën a bokk ci G20 bi loolu nag dina tax mu am benn équilibre diggante Afrique ak yenn institution yu mag yi mondial bi. waxtaan naa itam ak président Charles Michel ci lu ñeel ci suñu programme bi nga xamante ne moom lañ dippee Sénégal souverain ngir bu accompagner ñu. un Sénégal juste un Sénégal prospère ci Afrique bi nga xamante ne jamono ji ci développement la ñu gën a aspiré wu. waxtaan nañu ci li nga xamante ne mooy suñu vision bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a tëral fii ci biir réew mi rawatina ci wàllum agriculture élevage ak napp gi wante nag ak chemin de fer yi boobu tamit bëgg nañu ñu renforcer ko. électrification ak yi jëm côté réseau routier yi yooyu tamit waxtaanee nañ ko ak wàññite cherteewu dund gi train de vie de l'État bi. Du déficit budgétaire est aussi une priorité pour le gouvernement. Merci pour cette première rencontre. waaw suñu première ndaje bi lee nekk na loo xamante ne am na solo lool ndaxte kat ñu ngi doon waxtaan ci li jëm wàllum respect diggante Union européenne ak Sénégal rawatina renforcer ci li nga xamante ne mooy économie bi agriculture ak pêche formation professionnelle ak technique nekk poñ yi nga xamante ne dafa am solo lool ci koom-koom réew mi. napp gi nag nekk na mbir mi nga xamante ne dafa am solo lool xam naa ni dinañ ko xoolaat suñu diggante ak réewum Sénégal su ko defee bu fekkente ne am na loo xamante ne war nañ ko xoolaat ñuy daal di ci taxaw comme nu mu waree.
Union européenne loolu mooy wareefam amuñu benn agenda bi nga xamante ne dafa caché. Union européenne dina jàppale Sénégal ci défi yi nga xamante ne moom la daal di am ci lu ñeel cherté wu dund gi xëyum ndaw ñi yooyu yëpp nekk na ay chantier yi nga xamante ne ñun pare nañu pour jàppale réewum Sénégal. waxtaan nañu tamit ci poñ lu jëm wàllum kaaraange Afrique te loolu nag am na solo lool. faw mu am sécurité ci biir Afrique te loolu nag waxtaanee ñu ko tamit ngir Afrique mun a am ay jumtukaay yi nga xamante ne mun nañu xeex wàllum sécurité ci biir Afrique. Et singulièrement avec le continent africain. centre yi ubbi ko ndax bul fàtte ne centre état civil mi ngi nekkoon sous préfecture 2008 la ñu ko affecté commune yi ñun ñu ngi ci jot 2013 ci commune Touba 2013 à nos jours bi ñu ko jotee amul benn kayit bu fa dugg bu am jafe-jafe 2013 ba léegi benn kayit amatu fa jafe-jafe mais bi ñu ku donn nag da ngay donn lu nekk li nga xam ne dañu ko doon maanaam hérité ko jot ko am na ci lu baax am na ci lu yàqu am na ci leneen moo tax bi ñu koy jëlee sous préfecture dama woo président tribunal bi woo huissier yi ñu constaté ko xam ne li ëpp ci document yi ñu jot dafa défectueux dafa yàqu. Daaru Xudoos a ngi nii Touba mosquée am na Ndindi am na Saam sëñ Baara Xuraja am na Buqatul Mubaarak am na juróomi centre yi nag benn bu ci nekk village yi ci aju identifié nañ ko def nañ ko yéen a ngi koy dégg ci rajo yi taf nañ ko jox nañ ko chef de village yi mu concerné kenn ku ci nekk benn bu ci nekk ak numéro koo ne jëyi aw kayit mu dëkk Daaru Xudoos boo ko yóbboo Touba boo demee dañ naan déedéet demal kii Daaru Xudoos la loolu da cee am solo lépp nag ñu ngi ko ànd ak waa direction état civil maanaam ak waa DAF ak mi ngi en connecté ak centre bi nga xam ne mooy commune bi. moom la ñu war a bàyyi. dañuy liggéey ban suñu doole. bu dem bëccëg yow da nga war a jógee Mbour sax nga war a jéeg tali bi ñu jàppale laaj la 6 000 francs loo xam ne tegul fenn instant yii nag li ñu bëgg nag autorité képp ku mën a nekk biir Sénégal nga mun see dimbale nga mun see dimbale instant yi loolu mooy suñu problème waaw instant yi loolu mooy suñu problème chaque jour Jakarta chaque jour jàpp Jakarta dañoo sonn gis nga li ñuy def suñu gannaaw nii yéen a teg seen bot xeexuñu xuloowuñu fii la ñuy dëkk dañuy daan suñuy doole yaa ngi dëkk sàcc ñu agressé wuñu defuñu dara toujours dañuy daan suñuy doole yalwaanuñu saraxuñu kenn am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañu fii lañ nekk yor seen i doom war a dem école jardin xale bu ndaw moo ñëw la borom Jakarta bi moom mooy yóbbu su nekkoon agressé la xale du la ñeme nañu dimbali ngir yàlla ñu bàyyi ñuy liggéey d'accord naa nga contrôler nit ki vendredi nga jàpp ko nga contrôler nga bokk mu dem mais ki dëkk si dëkk bi chaque jour ngay liggéey guddee bëccëg ñu lay jàpp moo tegul fenn 6 000 francs fils mairie on a la fait fils mairie maa ngi sama carte assurance maa ngi sama carte grise maa ngi sama permis mais dañ leen laaj ñun opération lay def duñ la laaj dara lii dafa ñaaw ku si mën a jàppale si ñu xeex lii mu deñ yaa ngi dégg monsieur le maire soo si mënee jàpp nga jàpp si ndax ñun ay say doom lañu xeexuñu xuloowuñu yaa ngi dégg fii la ñu nekk di liggéey guddee bëccëg kuñ si mën a dimbal la nga dimbale si am na loo xool gis ngeen lii yéen a ko gisal seen bopp ñun xuloowuñu xeexuñu waaw dañu jàpp ne xëy na ñun dañoo doye di wala ñun dañoo nekk ñoo xamante ni naka sulu noonu la ñun nag mooy li ma la xeex bi du dañuy toj kaar du dañuy taal kaar du dañuy baare tali du dañuy toj osan wala dañuy toj nangam xeex bi du loolu léegi nag yow mënuloo ñëw maanaam xeex bi maanaam léegi li ñu bëgg mooy li ñu bëgg daal mooy bu fekkonte ne tey dañ ñu ne maanaam lii lañ war a fay pour nekk en règle ñun pare nañ pour fay loolu. suba gi ay 10 heures ñu ñëw taxaw ni la permis carte grise assurance ay civil lañ sax yoo xamante ni wanewuñ badge wanewuñ dara jël say pièces wàccee la oto bi jël say pièces ni la nañ dem police ba duñ la laaj dara bu ñëwee ba police ba ñu wàccee la ni la tagal bagage yi fii compter sa xaalis ak li nga yor lépp dugal la ci violon bi ngay laaj nanguwuñ la wax ci dara ci li ngay laaj te ñun injustice bi bëri na chaque jour ñi ngi teg injustice ñu koy muñ mais tey dafa rawati tey li ñu def
kenn xam comme ay malfaiteurs lañ jàpp ñëw jàpp ñu fekk ñuy liggéey ñu génnee ñu dugal ñu ci ay nit ñoo xam ne nee nañ dañ doon simol ay agresseurs dugal ñu ci biir lu mat 70 personnes ñu dugal ñu ci biir suñu oto lañ ñu fekkee ki client wàccee client yi indi oto yi ba police ba dugal ñu ci biir bàyyi oto yi ci biir police bi dugal ñu ci biir violon yi tëj ñu giri bi laaju ñu dara waxuñoo ak ñun dara buñ leen laajee ñu jànni ñu du ñu wax dara. avant ñuy génn nit ñee dajaloo commandant bi naan ay dafa juum ak yu kenn xamul yëkkat suñuy pièces joxaat ñu bàyyi ñu comme ça nii comme ay xar te ñun injustice bi xoolal dañoo yaakaaroon ci état bii nii dañ cee am yaakaar bu baax a baax moo tax ñu koy xeex suba ak ngoon lenn rek lañ bëgg ñun ay doomi réew mi lañ demuñu fenn dugguñu ci gaal voyagé wuñ lenn rek lañu bëgg mooy ñu def ñu ay vert blanc réglementé ñu ñuy daw normal comme nit ñi ni ñuy dawee ci dëkk bi clando bu ne ñi jëm Géejawaay yem ku ne ñu yemale la diggante bi ngay yem bañ a dugg Dakar di yàqal ay taxi. ak institution yi nga xam ne ñoo fi nekk comme institution financière wala SFD yi wala IMF yi di wax ne solos ndaje bi dañoo ñëwoon fii ànd ak cabinet Grant Thornton bu nga xam ne recevoir na financement wu État du Sénégal à travers l'Union européenne par le service des dépenses de la dépense et de l'ordonnancement des dépenses publiques dañu jot financement boo xamante ni tey dañu doon xayma li nga xam ne moom la ñu am ci wàllu outil pour médiation wala pour arbitrage wala pour conciliation wala pour médiation loolu yëpp am na bànqaas yu koy def jëmee ci tribunal bi jëmee ci observatoire jëmee aussi ci conseil national médiation conciliation jëmee aussi ci maison de justice yi nga xamante ni justice de proximité daanaka la ñuy def donc di wax ne am nañu mbégte bu baax a baax tey boole ñetti département ku mel ni Ziguinchor Kolda Sédhiou ñu waxtaan ci wàllu li nga xamante ni moom mooy médiation conciliation parce que dañu gis ne banques yi plutôt tribunaux yi dafa fees dossier am na dossier yoo xamante ni sax mënul amagum dénouement dina am jugement mais du amagum dénouement mais ñu jàpp ne comme ñun waxtaan ci suñu aada la bokk ñu ne nag dañuy développer li ñuy wax conciliation ak médiation pour que képp koo xam ne am na dossier boo xamante ni jàpp nañu ne daf ci am loraange balaa muy dem ci tribunal bi su mënee njëkkee mu ñëw ci organes yi nga xamante ni état bi installé na ko te c'est gratuit ñu mën ko en tout cas yombalal mbir mi. waaw dañu tàmbali liggéey boo xam ne bii balaa nga cee sore da nga war a gëstu da nga war a seet li ngay liggéey lan la ak ñi ngay liggéeyal ñan lañu moo tax bi ñu tàmbalee rek directeur yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal moom la ñu njëkk a dajeel waxtaan ak ñoom xool liggéey bi fu mu toll ñi nga xam ne ñu ngi ci biir département bi ñu ci jógee ñu daal di dem ci structure yi nga xam ni ci département bi ma yor la ñu bokk SONES ci la bokk SEN'EAU ci la bokk waaye xam ngeen ni itam ONAS ci la bokk ak benn bu tudd OLAC mooy bi toppatoo mbiru lag yi ak beneen bu tudd OFOR yooyu itam bu ci nekk danañu dem foofa seet li ngeen di liggéey lan la ñu mën a waxtaan ak nit ñi xool seen jumtuwaay yu ñu liggéeyee xool ñoom itam nit ki ci boppam parce que ñi ngay liggéeyal baax na nga xam seen i jafe-jafe ak li ñuy dund bu ko defee ñu mën laa wax ñoom itam nu ñu gisee parce que ñu am xaraat lañu tey nag dañu ko def fii ci SEN'EAU ak ci SONES laata ñuy ñëw fii dem nañu seeti usine de dessalement de l'eau de mer bi nga xam ni mooy jëlee ndox ci géej gi dindi xorom bi am fu mu ko jaarale nag pour jox ndox mu sell ci biir réseau bi usine boobu bu paree dina indi 100 000 mètres cubes bis bu nekk lay yokk ci biir réseau bi liggéey bi sori na waaye dañu xool ni donte technologie bi baax na donte xalaat bi baax na yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne nii danañu fexe mu yegg waaye ñu càmbar ko bu baax a baax ngir bu amee loo xam ne lii lu ci baax la ñu gën koo dëgëral waaye bu amee lu ñu war a jubanti wala ñu lu ci sooxee ñu améliorer ko loolu itam bokk na ci démarche bi dem nañu seeti beneen site bu tudd Point B boo xam ne ndox mi dugg Dakar yëpp fa lay ñëw ñu defar ko fa ba mu sell moo koy distribuer pour nit ñi mën cee jot bañ ca jógee la ñu ñëw fii SONES waxtaan ak liggéeykaay yi parce que SONES xam ngeen ni kuréel la boo xam ne bii état bee ko moom waaye SEN'EAU itam li sénégalais yu bëri xamul lu état Sénégal moom la réew mi moo ko moom ndaxte foo am téeméer bu nekk juróom fukk yi ak juróom Sénégal moo ko moom mu di ñeent fukk yi ak ñeent état bu Sénégal waaye juróom benn fukk ak benn yoo xam ni liggéeykat yi ñoom ñoo ko moom partenaire bi ñuy wax siège moom 44 la ci am ba tax na bi ngeen déggee président de la république mu ne nañu auditer contrat bi nga xam ni moo lëkkale siège ak SEN'EAU ak état du Sénégal loolu muy priorité pour ñun ndaxte gis nañu ni alal ju bare dugal nañ ko ci ndox mi naam am na ay jéego yu baax yu ñu ci def naam ñu ngi sant yàlla ba sénégalais donte dinañ ci defaat ay jéego pour que mu gën a yomb nit ñi gën koo jot
te dootul coupé te mu gën a yomb. waaye gis nañu ni nag loolu pour nga mën cee jot il faut que nga auditer lii fi nekk. d'accord auditer doxalin bi. auditer contrat bi li ci nekk ba mu wóor ñu ni dara nekku ci loo xam ne nii dafay lor gouvernement du Sénégal dafay lor askanu Sénégal. bi ñu ñëwee nag tournée bi tey dañu ko commencé fa la ñuy woowee rectorat li ngeen di woowee campus académique nga xam ne fa la ñuy jàngee ba ñu ñëwee ñu ngi fa fekk monsieur le recteur Ali Mbaye nga xam ne dalal nañu conduire ñu boole ñu ak équipe yi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ñu waxtaan fa waxtaan yu am solo ci waxtaan yooyu fexe nañu ba ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci jëmee côté rectorat fekk nañ ko donc nañu waxtaanee ak waa rectorat noonu la ñu waxtaanee ak professeur enseignants chercheurs yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale noonu la ñu waxtaanee ak personnel administratif et technique yi nga xam ne ñoom buñ ci bokkul liggéey bi du dem noonu la ñu waxtaanee foofu ak SAES ak SUDES nga xam ne ñoom ñooy syndicats yi noonu la ñu waxtaanee ak ñëpp ñi nga xam ne représenté na am nañu représentant ci conseil académique bi président conseil d'administration bi aussi mu ngi fa woon ak ñamu àndal waxtaan yooyu nag la ñu ci jëlee bari na ay poñ yoo xam ne ñoom ñi di liggéey ci université bi wax nañ ñu ne moom moo leen amal solo naturellement wax nañ ñu seen ay problème wax nañ ñu seen ay doléances waaye nag li ma gën a neex ci visite bi mooy fuñ ñu waxee problème waxaale nañ ñu ne problème bii kat lii ak lii moo koy saafaraal donc ni ñu fi ñëwee ak valise u problème noonu la ñuy ñibbee itam ak valise u solution en sachant que ay magu jëmm lañ ay partenaires lañ bu ñu toogee waxtaan dinañu jubboo ci lu bari benn nag ci point yooyu parce que bari na mais am na ci benn boo xam ne daf ñu soxal te priorité la pour ñun parce que depuis ñu ñëw ci ministère bi dañu gis ne problème yu bari yu fi am mu ngi jógee sur le fait que Sénégal amatul calendrier universitaire amatul calendrier académique mooy école telle date lay tijji telle date lay tëj loolu université Sénégal yi booy xool pratiquement amatuñ ko te loolu ñu ko ñàkk am dafa am ay njeexital ci njàng mi ci bourse yi ak yeneen yu bari nee nañ ñu tey bu ñu fexe woon ba année scolaire bi delluwaat normal nga xam kañ ngay tijji ak kañ ngay tëj lu mu bon di nga ci génne 25 milliards yoo xam ne da nga koy économiser te 25 milliards yooyu ci université bi lay delluwaat loolu nag waxtaan nañu ak ñëpp ba décider ne ci fan yu néew dinañ ci def séminaire boo xam ni dinañu dajale képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci université bu ñu ciy jógee dinañ am résultat boo xam ne dinañu wan nan la ñuy stabiliser année académique bi ba xam kañ la ñuy tijji ak kañ la ñuy tëj